bismillahi irrahmani irrahim yaqulu man laysa yazaalu ahmada li rabbihi dha xidmatin mu'tamida shukru xalili wa habibi ala thawaabi ma anni mada zaadan ala kulliyati istanat an istikaa'i wa kulli ma yajurru lil bukaa'i shaghalani shukru ilaahin qabila kulliyati an dhikri ma'adin min bara mada adaabi wa hisaabi wal futun waqta balaa'i wa dhafirtu bil mutun ashkuru rabbiya ala mihaa'i makaarihi wal ajru dhu intihaa'i mahalladhi kulliyati nuran shahan ma qad tawajjaha jihaati min mihan ashkuruhu ala nabi ahmada fi hizbi wala ulaahi kamada salla alayhi allahu bitaslimi fil ali was-sahbi dhawil ulumi subhana man yuliju fin nahari al-layla wal israra fil ijhari subhana man ba'da al-balali jada bima bi kulliyati ajada subhana man ifa'uhu ibda'u man ja'ani min 'indihi al-fida'u ahmaduhu min ba'di shukrin khullida 'ala alladhi bihi aqaba al-khalada wa huwa alladhi kulliyati qad khaddama kama kafaani al-adaa wan-nadama isqaada li muqaddamaatil janna daaril xaraari wal munaa wal minna min ba'di ma qabila minni ma sadar minni minal xidami min ghayri kadar wajjahtu lilladhi habaa bil huuri abkaara tawhiidin ladal buhuuri wajjahtu lilladhi habaa bil xaaliqaat abkaara xidmatin kafatnil mughriqaat wajjahtu lil muxtaari afdalal xidam salla alayhi bi salaamin zul xidam ardaytu sayyidal waraa muhammadan 10 siniina wa kafaani kamadaa a'taytuhu qatan muraadi xidma lahu kama anhat li ghayri sadma a'taytuhu madhi min al-muharrami muntabidan amma hadi wa harami mujahidan ila jumada thaniya khidmata sidqin ma laha min saniya wa khudtu afdala salatin wa salam bi ahsani ash-shi'ri wa ahsani al-kalam musalliyan musalliman ala nabi wa ghayra hadhi min ridaa'i mutnibi min rajabin ila intihaadi al-hijja wa li aqaada ma bada li hujja qad qaada li khayrul wara kitaaba wa qaada lit ta'liima wal kitaaba wa li aqaada al-mustafa naylan bada wa bi yubaahi fil jinaani al-ubada wa min ajaa'ibi rasuulillahi alayhi khayru salawaatillahi ma'a salaamihi bila intihaa'i ma hustu bihi min al-nuhaa'i min al-ajaa'ibi insiraaful qadari anni liman qurra bi sirril qadari sarafa rabbiya bi jaahil muntaxaa salla alayhi bi salaamin yuntaxaa liman xalaani fil waraa makaarihi kamaa bi ghadawtu xayra jaarihi wa min ajaa'ibi rasuulillaahi alayhi sarmadan salaamullaahi salabuhu ilayya sirran lam yuraa inda siwaaya wa li ghayri lan yuraa wa min ajaa'ibi nabiyil mujtabaa salla alayhi khayru baaxin ittabaa
أن خاد لي ما من سواي نزع بشرا وعني أبدا لن ينزع وجاء من بعد عجائب البشير صلى عليه من لفضله أسير ألا يوجه إلي كدرا في السر والعلن حيث قدرا وجاء من بعد عجائب النذير صلى عليه من له مني نذور كوني خديمه إلى الجنان في كل شيء دائما امتناني وجاء من بعد عجائب الشفيع صلى عليه بسلام الرفيع سلبه إلي أسرار مباح لي سار كالواجب لي خير رباح وجاء من بعد عجائب النبي عليه تسليم غفور المذنبين تملك ربي به إيايا نفسي كما يقود لي بغيايا وجاء من عجائب المكرم كما حوى السبخ من المكرم تلين ربي به اليسعى وصرفه إلى سواي ما يعاب ومن خوارق النبي المصفع عليه خير صلوات الأنفع اعتاؤه إياي ما قد كبا مكابدا نازعني فانكبا ومن عجائب رسول الله عليه تسليما مبيد الله تخويفه مبارزي تخويفا خاد لمن مات له تسويفا لا لي وجه عدو ضررا فمن يرم هدمي يلقى الضررا إذ كل من وجه ضرا لبتلي ومن يرم مضرتي ينعتلي ومن عجائب نبينا الرسول صلى عليه من به يحبو بسول تلينه لي القلوب لينا بلا تنازع وبانت بينا ومن عجائب النبي المصطفى صلى عليه ربه كما اصطفى ألا يميل لجنابي سرمدا شيء يجر لي أذى أو كمدا ومن عجائب الرسول المنجي صلى عليه خير باخ ينجي صرف قلوب من خلوني ضرا إلا الذي لهم يجر ضرا ومن خوارق النبي المنتقى صلى عليه ربه كما انتقى تسليط الغمات والبكاء وكل شيء يورث استكاء على الذين سرهم تغريبي قبل كمال جاد بالتقريب ومن خوارق النبي المتبى صلى عليه ربه كما اتبى طلبه لي من إلهي ما عجز عنه سواه ولي الوعد نجاز وقد بدت معجزة قبل بدت للمصطفى في غربتي وقد هدت وهي كون من تسببوا معا فيها هدى الذي المنى لي جمعا قد غبتوا من لم يكونوا معهم من العداء والرب ليق معهم وأن من تسببوا لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون وأنهم ليس لهم في أبد ما لم يتوبوا غير أبقى كبدي وفي 7 معجزات للرسول قد ظهرت وقبلها فزت بزول غلب بالمختار ربي للعداء قبل ظهوري لا ألاقي من عدا وهب لي ربي علما لم يكن من التعلم وجاءني بكن با رسول الله كل الأنبياء comme mbokki julli ni mbokki taalibe yi ndongal li ñuy wax bàyyi ci bëgg jàmm soppeeb soxna Daba Mbàkke sëñ Moustapha di taalib sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mouhamadan Xari Lo moom Cheikh Moustapha al Karim moom sëriñ Touba
di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm di ñaanal jàmm ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ñëpp itam di leen xamal ni teew nañ tey fii en tant que talibé ci màggalug Serigne Dan Khary Lo fii ci Daaru Xudóos nu yàgg a ànd ak ñi nga xam ne nii ñooy daayira bi bu Serigne Dan Khary Lo bi di ànd ñoom di liggéey ba fi Serigne Dan nekkee ba léegi jamonoy Coon Mbàkke daayira bii da daan déplacé wu di dem Coon Mbàkke ndax fa la ko Serigne Mouhamadou Dan Khary Lo njëkk a defee ñu fekke ko ànd ak moom ñuy dox di dox ba yàlla dogal Serigne Moustapha Mbàkke mi di taawam teew fi di ko defee Coon moom itam di ko defee Coon ba mu yàgg bi mu koy def Coon ba ci yàgg ma benn bis may waxtaan ak moom ni ko Mbàkke man damaa bëggoon ñi nga xam ne ñi ñoo dend ak yow ca sës ci yow ngeen bokk deret ak meen nga di leen woo fii mu ne ma bàyyi mu ne dafa jotagut sëñ Modou Moussa moo waxoon loolu mu sëñ Dan Khary Lo yàlla dogal nuy dox di dox bi nga xam ni Serigne Khadim Mbacke mii nga xam ne moo fa teewal xalifa Serigne Mouhamadou Dan Khary Lo indi ko Touba kon loolu ñun taalibe yi dund bett kon loolu baatil la woon boo xam ne sëñ Moussa da koo lëmoon bàyyi ko ki nga xam ne moo ko war a indi Touba muy Serigne Khadim mu indi ko Touba biñ ko indee Touba it nii nga nu gisee rek ci waañ wi ñu ànd ko ak taalibe yi doon ay taalibe comme ñoom ànd ak nga xam ne nii mooy président bu Touba bi moo ngi nii Serigne Bara Jigal jiite mbooloo mépp ñun nag xëy na ay mag lañu rek ñu ñëw ànd ak ñoom ci biir liggéey bi naam léegi li ñuy wax ni ab murit du retraité waaye nag day dem ba day am ñoo xam ne nii bu ñëwee sës ci moom di liggéey loo xam ne ñoo ko dàq fopp man ko nu raw nañ ko mëne woon ñu bàyyi ko ñoom ñun seere woo li nga xam ne ñoom mooy waañ wi nekk ci liggéey bi di ko doxal bu rafet muy màggalu Touba di màggalu Sëñ Modou Sa gi ñuy wax màggalu Daaru Xudóos dañuy ñëw ñoom ñii di ko taxaw ba ma àgg màggal gi nga xam ne mooy 18 safar ñoom ñii dañuy ñëw di ko taxaw ba ci màggalu Sëñ Mouhamadou Dan Khary Lo gii nga xam ne ni moo sabab lépp daayira bi nga xam ne mooy daayira soppe Serigne Khadim Mbacke mu Sëñ Mouhamadou Dan Khary Lo ñoom toujours ñu ngi ci waañ wi di ci liggéey guddeeg bëccëg nga gisee jigéen ñi gisee xale yi gisee mag ñi gisee ndaw ñi noonu ci la nekk doon tay guddi ak bëccëg ci lépp lu nu am itam fas yéene ko ànd ak Serigne Khadim indi ko ci waañ wi di ko fi liggéeyal ngir jëm Sëñ Mouhamadou Dan Khary Lo loolu daal laa ni woon naa ko sànni en tant que talibé fekk leen fi ñoom itam yaakaar naa du ñàkk yu sànni. sa tur ak sa sant di sant bu baax a baax seeni teewaay ci bis bi di ko rafetlu bu baax a baax noonu ko Baye Thioune waxee rek noonu la demee sëriñ bi daal li nu am suñu digg ak moom mooy liggéeyal ko. kon nag ci tënk rek ñu xam ne liggéey boobu muy dispositif boobu ñoo koy ànd ak sëriñ bi ak màggalu sëñ Dan Khary Lo bi nga xam ne ci la sëñ Dan Khary Lo ñibbee àjjana fekk baayam bu tedd ba Cheikh Mamadou Moustapha alayhi salaatu wa salaam waaye ñu ngi ciy sant mboolem mbokki taalibe yi ci teew yëpp dale ko ci magi taalibe yi nga xam ne ñoo fadde kër gi ku mel ni Baye Thioune bëgg jàmm bu njaareem ku mel ni sëñ Cheikh Guèye ca Thion ku mel ni Baye Dame Mbaye njabootam gi ci njiitu sëñ Càmbay ku mel ni waa Bonjay ku mel ni waa Gambi ci njiitu sëñ Moussa Ngom ak ñi tudd ñëpp ñi ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee tàmmul fu mu yem daay Touba bi nag lii taxawaayam mooy fas yéenee taxaw ci ginnaaw sëriñ bi rek di ko liggéeyal liggéey boo xam ne nii jëllu ñaari point rek su nee defal ñu def su nee baal ñu ba suñu jógloo ñu jóg suñu toogloo ñu toog su soxlaa ñu bàyyi suñu te yëpp ñëw ànd ak moom ci soxlaam ba soxlaam mat ñu demaat suñuy kër toog di xaar leneen digal kon loolu mooy jëlay bis bi ñu ciy sant Cheikh Mouhamadou Khary Lo mi ngi koy defal di ci sant Serigne Mouhamadou Moustapha mi way juram di sant Cheikh Ahmadoul Khadim ak képp ku nu ko bokkal daayira bi nag ñi ngi sant membre yi yëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di leen baalu àqatim bu baax te di leen balaax mu mel ni dañoo nekk ci ëttub Cheikh Mouhamadou Moustapha muy ëttub Serigne Dan Khary Lo muy bis boo xam ni dañ koo jagleel Mouhamadou Dan Khary Lo moom Cheikh Moustapha al Karim di bis bu am solo boo xam ni tey jii jàmbaar ji ko ànd ak di ko taxawee muy Serigne Khadim Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Thion di ko ànd ak mboolem taalibe yi ak mboolem bokki dëkkandoo yi ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Moustapha ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg koo taxawee te ànd koog taalibe yi di ziare képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi te ñaan yi nga xam ne ñaan nañ ko ci bis yi mu jëm ca sëñ Mouhamadou yàlla na ci jot yàlla nañu yàlla taas ci barkeem taas ñu ci dool ñu ay leer barke Cheikhul Khadim ba lépp loo xam ni
jëf nañ ko ci bis bii yàlla na ko suñu borom nangu te su ko nangoo yàlla nañ ko tasaare ci mboolem jullit yi muy bis boo xam ne nag dañ koo ànd ak bu ma nee njabootuk Serigne Cheikh damay dellu ci kër Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma muy waa daayira ba nga xam ne ñoo ànd ak daayira Serigne Dan Xariloo bii di màggal bis bi ci ndigalul Serigne Khadim ñuy ñaan suñu borom yàggal leen fi te may leen kartan te dolli leen wér gi ak wërsëg bi ba ni ko sëñ bi bëggee ñu mën koo jëfe noonu moom li ñuy ñaan daal mooy suñu borom jàppale nu ci yombalal ñu ndigal loo xam ne saa su jógee rek ñoo am luñ ca def ci barke Serigne Touba yàlla mën na ko yàlla nañ ko defal mu mel ni liggéeyu kër gi nag boo dee xool boo fi ñëwee da nga xam ni ñi ko moom rek ñoo koy def muy taalibe Serigne bi ànd ko seeni mbokki taalibe muy waa Bidaayatul Xidma bu sëñ Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma muy bis boo xam ne tam nag ñoo ko bokk mënuñu koo séddoo ndax boo nee sëñ Dan Xariloo ni Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma da ngay daal dugg ci genn kër gi genn la du ñaar kon loolu bu amee teewaay bii ñu fiy teew dañuy soññ rek di jàppale ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ wi mu mel ni waañ wi nag moom day mbir moo xam ni bépp taalibe bu ci ne la ngay njëkk a def mooy jëf te yàlla tax ndax fii lu fi waay jëf te yàlla tax suñu borom fay la kon yàlla suñu borom fay ci loolu la cay topp nag ñuy soññaat taalibe yi nan xam ne waañ wi kat lu ci dem ñun ñoo ko ci war a def bis bi sëriñ bi da koy màggal waaye donga yi moom li ciy seen warteef mooy fexe ba lépp lu war a dem ci bis bi ñu fexe ba loola yemb ñu def ko ci seenu ñaq ndax loola ca la njëriñul tey ak ëllëg ne loolu mooy li nga xam ne mooy farata ji nga xam ni saa suñ dajee ci waañ wi tam jigéen ñi ak góor ñi nañuy bàyyi xel ni bis la boo xam ni dañ ciy màggal ku baax di ci màggal ku tedd di ci màggal koo xam ni kenn ku ne xam na taxawaayam ci kër kër Cheikh Moustapha muy sëñ Dan Xariloo loolu nag soo fi ñëwee ne ci jataay bi da ngay jëf te yàlla tax te looy jëf lu ne nag nga fas ci loo bëgg fii moom lu fi waay fas suñ borom nangu ndax kin koy jëfal liggéey na ko ci ëttub Cheikh Moustapha bi kon lu fi waay jëf te yàlla rek tax jëf ko ngir moom suñ borom dana ko nangu ñu ngi del si nag di sant waa daayira bi baax a baax ndax ñun waa daayira bi daal xam ne jox nañ ñu ci wàccuwaay woo xam ni yaakaar naa daa faw ko suñ njort waaye loolu sax àgguñu ca wala suñ pës ak suñ pas-pas tam àggu ca waaye dañuy ñëw rek ànd ak ñoom liggéey bi ngir lan ngir bëgg nañ saa su fay dee am ñu mën a fayaale waa at bépp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey soññ bokki soxna yi bu nee bis teel ga da ca am solo waaye war a togg ak màggal ne sa kër ba midi wala une heure yow boo continuer togg ca bis ba da ngaa war a teel a xëy bàyyi la nga doon def lépp ndax at mi yëpp benn bis la ci te moom sunu bis bokkuñu ko kenn kon dafa jaadu bu bis bi teewee kenn ku ne bàyyi xel bis bi loo jàppoon nga bàyyi ko bu jeexee nga delluwaat ci yitte yi dëgg la yitte yi bari na waaye nag boole ci sëriñ bi waaw yitte yi bari na lool waaye nañ ciy boole sëriñ bi ndax yitte yi sëriñ bi mooy sunu yitte te yitte bisam bii kenn defulu ko bu ko gënal nit ki kat boo xewale bisam rek mu xeeb la te bis bii la sëñ Xaadim am ak bokkam yi mu ko séqal kon bu ci dee dox jëm taalibe bu ko yaakaar àddina ak àllaxira wala ngay wëllëre jaadu na ngay teel a ñëw soo mënta ne ci liggéey bu waañ wi nga mën a ne ci beneen liggéey wala nga mën a ne ci njàngum xasida yi wala njàngum alxuraan yi waa kër sëñ Ousmane Mbacké nag moom ñi ngi leen di gërëm di leen sant di leen gërëm ndax lu mel nii ku ko am koo ci àndal rek da nga koo yéene lu baax yàlla suñu borom booleel ñu dimbali ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf